Dara amagul Ajo maa ngi door pour Paul Baye Paul bañ Ajo ma lawbe Paul Ajo maa ngi jéem a Ajo maa ngi koy jéem a mbot Paul bañ koy jéem a añ Paul bañ Ajo ma rasu na Paul rasu ba tey dara amagul ñaari mbëri Ajo ma lawbe Paul Maurice mbokk internet yi sur Bambey TV mbokk diaspora yéen a ngi fii ci Bambey en direct ci Bambey TV ci stade Omnisport deuxième combat de la soirée Paul Maurice Diourbel Ajo ma lawbe Paul Maurice moo ñëwoon ginnaaw Ajo ma lawbe ngeen jàkkaarloog dara amagul ba tey ñoom ñaar ba tey dara amagul ñoom ñaar ba tey dara amagul ñoom ñaar ah teq na ko mu bañ dara amagul ñoom ñaar dara amagul ba tey dara amagul diggante Paul Maurice ak Ajo ma lawbe Ajo ma daan na ko Ajo ma lawbe daan na ko da ko jàpp biñ ko daan ko jël bu rëy daa mën a bëre xale bi nan ko bàyyi xel Ajo ma lawbe daa mën a bëre macha Allah mais Paul Maurice démirté wul ndeysaan bëre na ba daanu ndeysaan Paul Maurice bëre na ba daanu Paul Maurice bëre na ba daanu ndeysaan Ajo ma lawbe ngoog Ajo ma ñu ngi lay nuyu. maa leen di fay Matar. Ajo ma bëre nga combat bu métti yaag Paul Maurice jël nga coup mais daan nga ko jël bu rëy looy wax tey si lamb ji. ni la mënoon dem rek te nga xam nga lépp lu yàlla tuuti mu rek lay dogal jox leen njukkal bu baax ba sama fan ci club bi yëpp vraiment di sant yàlla alhamdulilah di rafetlu initiative bi tey parce que ñun lamb rek lañ am mënuñu bëgg mën nañu xam kon lii bu amee dañuy kontaan rek di sant yàlla bu baax a baax vraiment kontaan na. dëgg la Ajo ma combat bi yàgg na gis nga jël nga coup mais teewul ba nga jàppee ba tey bàyyi woo ba jël bi am. non mënul ñàkk ku bëgg agara foo nga ñemee kaani mënul ñàkk benn yoon mooy dàq incha allah vraiment. mais Ajo ma sa xel si gum nekk ginnaaw Paul sa xel si gum nekk. waaw gaa yëpp rek ku pare rek incha allah pare na bàyyiwuñ kenn. mais tey gis nañ ne bagage yi bëri na cumbukaay bëri na Ajo ma. non yéen loolu la yàlla dogal ñun nag xam ku ñu xam cumbukaay quoi Ajo ma la mooy sunu maam. vraiment loolu la demee rek mais dara. ok jaajëf kooku ay Ajo ma lawbe asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar man la Ndongo Niass dëgg daara maa ngi am contentement ci bis bi nii nga xam ne dañ ma ci drapeau maa ngi nuyu Modou Ngom Niass ak Pape Niass mi nga xamante ni mooy sama rak wax dëgg yàlla kontaan naa ci bis bi bu baax a baax de wax dëgg yàlla amu seen fay yàlla na leen suñu borom fay ak sëñ Fallou Mbacke
baax na jërëjëf. salaamaaleykum mbokki Bambey ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu wax ci julli gi ñu jógee di leen baalu wax di ñaan yàlla suñu borom mu jéggal ñun ñëpp. dañ fi ñëwoon tey wuy si ci benn parrainage boo xam ne tey ji suñu xarit suñu frère yi nga xam ne ñoo organisé lamb ji jël ko dara jaale ñu ko jël drapeau jox ñu ko vraiment ñu leen ci sant di leen gërëm ndax ñun lépp lu jëm ci développement rek Bambey rek kuñ ci woo ñu wuy si la ci tey sport kenn mënu koo génne ci développement kon nag suñ fi ñëwee tey ji ànd ak suñuy xarit suñuy mbokk suñuy dëkkandoo wuy si appel bi nga xam ne ñoom woo nañu ko vraiment mënuñ def lu rafetlu ko et di leen xamal ne ñi ngi nuyu ak ñoom benn partenariat boo xam ne peut-être lii c'est la première édition peut-être feeguñu woon ne lamb ji dina egg à ce stade là mais vraiment les autres années à venir yàlla nañ fi yàlla bàyyi ak jàmm ak salaam vraiment encore une fois de plus di leen sant di leen gërëm di nuyu ci ni ma àndal le coordonnateur Vieux Gueye ak Moussa Mbodj ak délégation bi ma àndal yëpp maa ngi leen di sant vraiment di leen gërëm di sant ñi nga xam ne ñoo organiser lamb ji aussi di leen ñaanal une réussite totale par rapport à leur projet vraiment lépp loo xam ne day yóbbu Bambey ci kanam ku ñu ci woo ñu fekk la ci te gëmuñu lu dul Bambey gëmuñu lu dul Bambey xamuñu lu dul Bambey kon vraiment lépp lu ñuy def dañ koy jëmee ci développement bu Bambey kon ñu ngi leen di sant vraiment di leen gërëm di sant Bambey TV bu baax ndax gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey dans le département de Bambey vraiment am nañ ci mbégte bu baax que la fête soit belle merci beaucoup jërëjëf. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonante bi di sant sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu wasila Serigne Touba di sant yàlla nag bu baax a baax di sant ñi nga xamante ne ni ñoo ànd ak ñun tey ci délégation bi ñu ñëw fekk si suñu frère yi nga xamante ne tey ci commune bi lañ dëkk bi lañ dëkk di Modou Gom di Omar Sey di ay ndaw yu dëkk ci commune bi jël cër bi delloowaat ko waa commune bi ndax tey ki ma fi gis tey muy parrain comme mën nekk suma mag Ndongo Ñas man ak moom mënoon nañoo bokk bis bi ndax cër bi bu ñu ko joxoon moom kese mu cërale ma ci suma mag la kon na leen bir na tey yaatal moo tax ñu boole ma ci waaye moom cëram rek sama cër la donc damay sant nag bu baax a baax suma yaay ji ma langal di Adja Ñaaña Ndaw ci Bambey ñëpp xame ma ak moom muy sama yaay waaye cant gi nag tey ñeewal na jeunesse commune bi tey ma jiital ci tey ñi indi drapeau bi indi teraanga yi ñu fi def tey di waa Mboyeen donc jeunesse su Mboyeen tey ñoo mobilisé gunge tey seen rakk seen xarit ki ànd ak ñoom déggoog ñoom ci lépp tey ma leen di remercier bu baax a baax ci mobilisation bi ñu def ñëw ànd ak man ba pare jël ay teraanga boole ko ci drapeau bi tey di sant jeunesse su Kër Sayer di sant waa Sokanu ak jeunesse commune bi yëpp tey fësal seen yéene ci bis bii ñu ma tuddee muy première édition ma ciy sant yàlla bu baax a baax nag di ñaan yàlla mu nekk ay édition yu bëree bëri lamb ji gën a kawe gën a sori waaye mu dem nag ba nga xamante ni dinañ ko mën di organiser fee ñu jóge tey di commune Caxar ndax doomi Caxar bu ñu tëggee tudde ko waa Caxar jaadu woon na tey Caxar am stade boo xamante ne dina ànd ak ay turbinam ñu mën faa organiser ndax dëkk ba ñu fa ñu jóge tey ay mag ay jigéen ay ndaw ñëpp bëgg nañ làmb te mënuñoo déplacé wu ñëw fii ci stade départemental bi ñëw seetaan si ko fi kon soññe la ci ñun soññe la tamit ci autorité yi ne mérito nañ tey au niveau de la commune de Caxar stade omni sport bu conforme boo tax tey li nga xamante édition yu mel nii làmb muy leneen ak leneen xew-xew ay soirée culturelle ñu mën di ko defee Caxar mënuma jeexal te remercier wu ma la yow Mamadou ndax liggéey bu rafet bi nga xamante yaa ngi koy def ci département bi à travers Bambey TV nekk un média de proximité mais au-delà de canal d'information bi mu nekk tey mu ngi raffermir ay liens yu bari tey donc dañu lay sant yow tamit Mamadou di ñaan lii nga xamante ne ni mooy Bambey TV gën a dem ci kanam en tout cas boo ko yëgee boo ko yëgul nit ñi bàyyi nañ ko xel te mu ngi def ay pas yu am solo donc kaddu yi mënoon na ci ñàkk mais kaddu yi sant la kaddu yi gërëm xanaa sama yaay bu nekkee am na ci kaddu yoo ci war a dolli rek ma ñaan ñu jox la nga dolli ci kaddu. asalaamaaleykum waa Bambey TV asalaamaaleykum Bambey
asalaamaaleykum axlu làmb maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar ci Tabaski gi ñu jóge di leen balu àq di leen baal àq di leen déwénati di leen wax ne leen kontaan nañ sunu xol sedd na man de particulièrement sama xol sedd na ci bésu tey bii ndax promoteur bi lii mu def vraiment xam na li mu def fi mu teg tànkam fii la ndax Abdou Aziz Diom bi mu tuddee drapeau bi xale la boo xamante ne xale bu yaru la xale bu dynamique la ci li muy def xale bu xam fi mu teg tànkam la waaw duñ ko ñaanal yàlla sunu bopp lépp lu mu sumb ci département bi ak lépp lu mu sumb ci commune Caxar bi yàlla nañu ko yàlla sunu àggale ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam vraiment kontaan nañu lii moom day dundal dëkk lii moom vraiment bu ñu sañoon à chaque fois day am waaw mais nag comme ni la demee lii la ci am ñu jàpp ci rek te ñaan yàlla mu dolli ko ah mun jaay nag la Aziz di wax rek il faut duma terminer te waxuma ko vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant yow sama doom nga ni Aziz nekkee sama doom maa ngi lay ñaanal nag Mambé TV bi jëm sa kanam amiin yaa rabal aalamiina di wax ne la Aziz nag mënu ma ko remercier sama doom la joo xamante ni vraiment déggal na ma yëg na ma teg na ma place du amul dara lu mu def tam ump ma lu mu def ak ma la ci jiital maa ngi koy ñaanal yàlla sama lépp lu mu sumbar yàlla na ko yàlla yeggale ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam jërë ngeen jëf gërëm naa ñëpp nag maa ngi gërëm Mamadou Ndiaye mii toog di ko sant moom di ko xam ni di ko wax ne bon ànd ba te dara ñaawul gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp gërëm délégation bi àndal ñëpp nag ñëpp maa ngi leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf